Rajo bi fe khal khol ye Wow di endo ye Man dal ta mo na 88.3 Wow ndax moy sama anti stress Comme sur Bob FM La voix de la communauté Moy radio bi ta 88.3 Comme sur Bob FM ganjol Moi, Radio Binyu Tamu, 88.3, Radio Binyu Tamu, la radio, la voix de la communauté, Radio Binyu Tamu, Radio Binyu Fekhar Khonye, Wow, Dien Domye. Man dal ta mo na 88.3 waw ndax moy sama anti stress La voix de la communauté. Moi, Radio Binyu Tamu, 88.3. Comme sur nos FM Ganjol. Moi, Radio Binyu Tamu, 88.3. Radio Binyu Tamu, la radio, la voix de la communauté. Radio Binyu Tamu, Radio Binyu Tamu. Khal khol ye wow di endo ye man dal ta mo na 88.3 wow ndax moy sama anti stress tane lo xamantene actualité la to ku ne xamne actualité bu daw ci biir Sénégal rawati na ci gox goxati mu nek actualité politique dinañ waxtane lepp lo xamantene ñeel na walum élection yu nu au passé dimanche passé dimanche 31 juin bi nga xamantene lañu amalon élection yu doon tabbi ñi ni togal ci pencum ndaw rewmi et ñu andat ci 60 minutes avec ak sen dom Mami Mbop et cette fois-ci damay am mbekté dadé dalalat kenen ci suni frère kenen ci suni mak kenen ko xamanteni doomu ganjol la tamit mon sonom Kala Diop donc mu dadé fi togal yewi askan wi je peux dire mais tamit bok ci PCS mu nek Djengu Tabakh xamna dina ci gëna ñëw ci li nga xamanteni mom moy concept bobulé ak madame Yassine Diop di wël sen programme sa su nek ci biir ganjol dinañ ci and ci kanam touti tamit ak benen partisan bo xamanteni mi ngi fi ci biir dekk bi mu nek Soxna Fatuka xamna ni dinañ ñu dabal ñu dabandi touti mu daade nek ci benno bokk yaakar mais bala ñuy soré lata ñuy soré dama li bayyi ak suñu invité mu nek monsieur Kala Diop mu daade nuyu askan bi waxtan lañu daade lay dawalal fi ci émission 60 minutes avec jere assalamu alaykum soxna mami ngi lay nuyu di nuyu wa radio FM gëm sa bop yépp di nuyu wa ganjol yépp di nuyu lay bi nga xamni fa lañu joggé té kuñu xam ñom ño tax di wax mention spéciale à ñom mais dal di nuyu ganjol gëpp di am contane nak ak mbékté ci change bi ngeen ma may tay ma mëna ñëw tok ci radio bi di exprimer wu lo xamni ganjol gëpp dinañ ñu ci mën may nop lolu change bu reuy la tay ngi kon ma ngi am mbékté bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal fi
et xamal ni mbecté bi c'est partager comme d'habitude parce que woté ñu wiss la dafa neex donc nga daalé dag sa yité ñeu waxtaan ci lo xamanteni amal na la ndariñ en tant que nit ko xamanteni yaang ci biir dekk bi amal na la ndariñ en tant que acteur communautaire mais tamit ta dé ñeu wiss ñu bu baax baax nara répondre ci suñu question u yu nekk ni mako jundé ci ndjelbeen bi dinañ waxtaané ci lépp lo xamanteni ñal na ci commune bi ta buñu waxé commune bi en parlant d'actualité bala ñuy soré ci politique bi dinañ waxtaané la question de l'eau ta xamni ndox mi nek na lo xamanteni soxal na no trop ndax soxal na doomu ganjol yep ndax jafé yo xamanteni ñu ko ci dundu diko ci dundu bobak ligi di ci xaar ay safara te gis ni ba tay mi ngi continuer di am ay jafé ci yenn gox ko xat yi nek ci bir ganjol donc lolu dinañ ci waxtan mu premier ponk bi deuxième ponk bi ñu waxtane élection yi au niveau de la commune de ganjol mais tamit dinañ waxtane peut-être élection yi ban synthèse lañ ci def ban lecture lañ ci def sur le plan national ci bir Sénégal yépp nak ban gis la ci sunay invité am lolu mo né war nara nek li ñu nara waxtané ci bir émission 60 minutes avec et di vous rappeler rek ci kanam tout de suite dinañ ubi ligne bi sur 77 687 72 04 77 687 72 04 ou bien vous pouvez nous joindre sur notre page mu nek gëm suñu bop FM Ganjol bu Facebook wala Ganjol FM à travers le YouTube donc di nga ñu fa jot pour mëna ñu jotali bép intervention bo xamanteni am ngeen ko ak émission bi nan émission 60 minutes avec ak monsieur Kala Diop pour l'instant la ta ñuy dabandi ak suñu benen invité bi monsieur Diop ñu wax ci ponk bobulé mu nek walum ndox bi mu nek lu ñu soxal comme nima ko waxé légui et doomu ganjol bu nek dina ci waxtane dina ci def ay djego mu nek jafé bo xamanteni dañ nga koy ñu koy dund bu baax baax alors ci dundin bi ban gis nga ci am par rapport ak lolu wala nan nga ko gisé ban nan ngoy apprécier pour le moment jafé yoy nga xamanteni am nan ko wa jërëjëf soxna mami di sawar ci question bi ma lacc ndax dafa na question de l'eau à ganjol dafa nek question bo xamni képp kuy doomu ganjol war nga sakku sax ñu laaj la ci ba nga wax ci ndax ndox dafa nek lo xamni presque moy dundu doomu adama ndax defena fu ndox amul nit sax mënu fa jaamu yalla donc ganjol nak di dundu jafé bobu ñukoy dundu ci condition yu metti surtout zone sud de ganjol ngeen balma defena ño gëna jafé et dundu jafé bi ndax ñom dundu ñu ko ci 2 ans yi mais dañ koy dundu presque bi robinet yu duggé ganjol batay tax sumay fataliku ñom biñuy jëfëndiko ndoxum ten ci lañu gënon am jamm bi robinet duggé ci ñom ndax robinet yi dafa dugg tax ñu ten existétul mais robinet yoyu soko ubé do gis ndox ñu am jafé yo xamni dafa djéggi dayo ndax soko dundul pour ñu expliquer lo ko sax day jafé manam nga xey suba yewu sa kër waxu ñu lu ngeen jëfëndiko ci ay togayo mais lu ngeen seulement amulen ko zone sud bi ñong koy dund té kuy waxal dëgg té yalla tax bañ waxu politique da ngay xamni ganjol dañu sonu ci problème ndox té li tax ñun ñëpp ñu wara tipe ganjol ñu war bolé sunu doolé sunu say ak lu way am ki am xam ki am doolé ki am moyen pour ñun ñëpp ñu tok waxtaan xol réellement nan lañu war def ba rek le problème ndox mi kèn bañ ci duggal politique ñun ganjol képp lool lañu war def lutax ma wax ko moy liñu nan li wolof nan li ram ci ñak bi la jëm au début defena ci année 2000 ak yoy yep fi ñu nekk di wax muy pilote tassinaire ay njabène amuñu won problème ndox ñun zone sud ñoko doon dund Mumbai tane deegu ñay tane mbaw tane lakhlar tay ñu dem ba ñooñu amatuñu gutu ndox bu ñuy ubbi seen robinet mu wad yamul fofu mu commencé ram duggu fi ñuy may wax njabène diko dund tassinaire diko dund pilote diko dund muy diko dund légui sunu ci togul def jangat jëm xol nan lañuy def bu jëm xam nga fu mu jëm wa buntu ndur diko dund wa jëlambaam diko dund keneen nek keneen diko dund kon day dem ba ganjol en général ñepp dañuy dund même problème bi muy problème ndox donc lolo tax mani dañu war ñun ñepp ñu tok def ci réflexion yo xamni day xoot ba nga xamni dinañ xol nan lañuy def ba rek le problème ndox mi ñun nak toujours dañ ci am position ndax man problème ndox bi nit mënuma ci wax ganjol kuma ci ëpp xam ndax dama ko yag suivre yag ci xex def ci marche yu dul bi jinde depuis le temps de PDS j'étais au PDS mais dama dan marche contre PDS pour problème ndox mi ndax man may dund lolu
ndax soxna gis nga fofu farak nit warta tax ngay défendre l'indéfendable su dé yow sa askan motax nga ni dama bëgg def politique par exemple askan bobu lu muy dund rek da nga war and ak ñom dund ko donta ña nga faral defuñu liñu war def nga taxaw ngagnuko je le faisais à Mumbai marché na ci ndox bañu jël sima yobuma gendarmerie té j'étais au PDS ma kasko tay muy gëna après dama muy gëna empiré wu ma dem ba Macky Sall ñew ma continuer même combat bi ndax man dama ni askanu Mumbai bima juddo duma gis ñuy dundu jafé jafé ma mën ci dox ben tank luma ko def suma amul moyen défal len damay am taxaway di wax ba ñepp dégg ma di arrête makoy def ba directeur soné Charles Fall mi jël samay contact yonné délégation Dakar mu ñew ma wo jeune Mumbai yépp ñu taxaw ma commencé projet yu bari dama koy suivre ak ñom kon ndoxu ganjol ken mënuma ci wax kuma ci xam ba tout récemment gis ngeen ma ci presse bi ma taxaw décrier jafé jafé bi ñuy dund donc pour wax la ni ñom dañ may bayyi xel sax ci ndox bi ndax xamnañ ni man ndoxu ganjol dama taxaw pour ganjol am ndox comme ni Dakar amé ndox comme ni Ndar ak fenen amé ndox ndax d'accord su féké ni bal ci xam xam lolu non comme ni nga ko waxé né nga ku la ci lajul lo ko ci waxul lu béré parce que yag nga koy xex donc lan mo waral am blocage bobu ci say gis gis lu tax ni ganjol bobak légui yag na té mënul ñu am lo xamanteni dinañ ñu jappalé ba ñu indi safara ci ndox bi voilà xam fofu man sama gis gis moy dañu japp ganjol dëkk bu ndaw té ganjol dotul dëkk bu ndaw wax dañuy japp ni ganjol commune bu ndaw la commune bu ndaw nek légui mais c'est population deuk bu mag la parce que deuk bu nekké dafa dem ba am 29 wala 30 villages officiels et des hameaux population bi nga jël matuwa yo xamni day jël à long terme mais so gissé ñom yu ñuy def dañuy yuux rek ñu indi luñu soulager pour ben diir bu gatt après gennat ci problème bi moy depuis ñu koy def temps 2017 ou 18 Sonès defna ay travaux dafa changer ay tuyaux de Mumbai à Lakhlar tay bima len interpeller liñu wax ñom dañ ni tuyaux yoyu dañu sét ni bi ka balay problème de régler dina ko fekk kon lool du problème bi benen bi li ñuy def ganjol yépp ko war taxaw bañ moy gis fu am jafé jafé do jëm xol nan nga koy régler pour mu nek luy continuer éternellement nga daw sanni ka ben auto ndox dawat ay fan du ko gis lol li ci bari politiciens ñokay def lol nak ganjol dañ ko war bañ xamal tax fek lol lañu nangu ñu ñukoy def suñu problème duñ ko régler ndax jigéen ñi da ngay lén di dootuñu ko gëmé faté ni dañu war ubbi sen robinet mu xéli dem sen salle de bain ubbi mu xéli ñun lol lañu exiger que ñu def ko mais li ñu ñuy def ganjol ñepp ka war bañ politiciens yoy ngay wax ñoy ñi tardel ganjol gi té du neex wax té bañu dem ci domaine politique bi et so ni politiciens yi ci la bolé sama bolé nga tout retarder peut-être communauté ci politique politiciens yi ci lan bok nangou nga ko xam motax ma nangou moy su doxé ñom la su tardé non la donte dang ci nek dama ni gis nga soxna ci gemine su waxul deug rek wax la sa dess man suma ñëwé ni je suis acteur de développement war développer dara développer wul légui lan la tardé luma lor mën na am yow mi sofa néwon mu dox dañuy wote politique mais politique guñu pour développer ganjol majeure partie bi duma wax ñepp nak mais majeure partie bi defuñu ko pour développer ganjol suñ ko defone ki jégué ki nga xamni mën na régler suñu problème da ngay oser feug table ji pour mu régler problème ganjol donte yow dana la ci méré donte dina la xagn donte dina la dakk sax xeyna su la joxone poste mais nal ka ganjol jaral lutax may wax lool moy sul won ganjol ken dula xam ganjol motax nga exister gis nga dekk mëno fa juddo am loy jaay nit ña yak nit ña da ngeen di tolo ni ndax dekk bi mo la nampal dekk bi nga fowé fi nga maggé fi nga défé lepp kon lepp lo mën def pour indil ko dekk bi dang ko war def sans xalat nak en revanche luñ la sey jox tank ganjol yeggul fofu jafé jafé du fi jox d'accord peut-être question bobu la ni ngokay détailler ci lu am solo mais bu nu déssé ba tay ji ci question ci walum ndox bi ci jafé jafé yi ñu gis ñu yeen wa yewi
kurelu yewi askan wi parce que suma ne yeen yeen ngi ci biir parce que gis na récemment que Yassine Diop mi ngi ci and ak ñom ci limay bëgg wax ni récemment ñu daldi deugmal élection yi organiser ngeen fi ben marche pour daldi wax ci jafé jafé yi ndox yi ba ñeen ñi ci askan wi di wax ni marche bobu non mën nañ ko jappé ap manipulation wala juste ben stratégie de campagne bo xamanteni da ngeen ko jël pour mëna nax nit ñi ñu mën leena voter pour ba ngeen gagner li nga xamanteni moy diwan bi. Alors, bonne explication que tu m'as donnée. Dama ci sawar explication ndax dama ko suivre. Gis nga ci veille bi, veille marché bi. Charles Fall mi ngi may dégg directeur Sonès. Dañu déggante Abi Fall chargé de communication wa momo wo. Ni mo suba ñun dina ñew ganjol DG néna yow nañ la wo, dañu war jaar mairie, jël maire pour ñu wacc ci terrain bi xol lan moy jafé dafé. Sonès et ak technique ay technicien lañu andal ak sen chargé de comme indal presse bi su fekke setan nga genn na ci presse bi man lañu jël ma and sen délégation biñu ñëwé mairie dañ ñëw ni ma fekk ñu fa maire amuñu ñongi muju and ak un dien conseiller municipal mom lañu andal ñëw ma and ak ñom ñu def visite au bureau bi ne xol jafé jafé bi soxna ci presse bi bi ma ci wax moy dama faral askanu ganjol don tagne ci man lañu ñew wacc sen kanam dama leni ganjol gi mo méritotul ngeen ñew duñu door parce que 2018 biñu changer affaire dañ ñu won d'ici 20 ans zone bi dootul am problème ndox 4 ans lañu def ñuy dundou les mêmes problèmes kon problème yoy ñuy dundou ci 4 ans ci loñu digone 20 ans est ce que ñun dañu war tok xaar nga digaat mané len nak ganjol dafa dul deuk bo xamni fiñu tollu ci aduna dañu war tollu ci di am problème ndox kon problème bi moy li ngeen def fa Macky Sall di yewoo wala fa yaayam di yewoo wala fa yenen kilifa ya di yewoo ñun suñu bëgg ñuy ubbé am ndox suñu yaay yi né ganjol diko ubbé di am ndox soxna ci sulul suñu yaay suñu soxna yeek suñu jigeen yi diko ubbé di am ndox ndax ke deuk Dakar gënul bok ki deuk ganjol gi Sénégal. D'accord. Ki deuk ndar gi gënul ki deuk ganjul gi Sénégal. Pourquoi les priorités suñu ñëwé ñu war def ay travaux pour fi am ndox ñun duñ ñi ci bolé? Fofu lutax mu gën ma metti. Moy ñun ndox dafa war won nek ci moment bi. Soxna ci ñukay wax bu ci ganjul. Ndax Mansour Faye ndar la deuk. Tay dem na ba yaayam toxu ci ganjul su yegoon xeyna défor ko su yegoon ni yaayam dana fi toxu. Ndax nekkon na ministre de l'hydraulique. Directeur Sonès mi fi tok Charles Fall. Mansour ka fi tek de su ko neexone suba mu joge fi kon est ce que ñun war nañ lool lepp ñu am ka amuñu problème ndox legi suñ ko waxul xexuñu ko ngir ay intérêt partisan suba la yalla jele ko fi kenen ka yor ministère ba kenn du xam fu mu dekk wala kenen ki yor DG bi kenn xamul fu mu dekk est ce que niñu yombé won ni pour ñu rek la ka dina ko yombé ëlëk mais est moment bi ngeen ko choisiré pour wax ci ci problème ndox bi bima défé loolu kon xam nga ni xawma marché bi je salue au passage Momadou Lamine Diop dom sama frère moma yone message ni ma dañu bëgg organiser marche rond point fi jaar seen zone bobu ndax ndox mi limuy jafé mané ko frère c'est bien vrai mané ko man demb def genn na ci presse bi so suma la wonone message dama ni ko est ce que suñ ko défé gaay duñ ni dañuy politique mané ko coloration politique là c'est la mais fo wowe askan wi su ndox dinañ wacc mais est ce que duñ ni dañu politique mané ko su ko ñeneen mënone def ñun ñu bañ ci feñ sax moy gën pour ñu xamni du politique ta man lepp luy politique do ma ca gis ci ndox dama ni ndox santé éducation ñett yoyu wallahi hazim luñ ci lal ci ndëg seurex ci politique kala du ci bok ndax dama xamni yoyoy secteur yi genn dekk ci jafé jafé man amul lepp lu may def ci ganjol gi waxuma la ndox yalla xamnako di ci jëm xala wut yalla may na d'accord ma bayla nga soufflé ma bayla nga soufflé tout di nuyu sama sœur bi doga yess ma am mbekté dadé dalalat sama benen invité bi nga xamanteni man ko don xaar soxna fatou ka donc mom tamit mu nek une brave dame ci diwanou ganjol di yëngu ci walum politique nek tamit di yëngu ci lepp lo xamanteni développement la ci diwanou ganjol donc duma def luddul dalal ko soxna fatou mbekté la ma dadé lay dalalat encore une fois lay wax ci yag na ni bokk ay plateau ci li nga xamanteni mom moy émission pour cette fois-ci émission 60 minutes avec d'accord mami
Tout d'abord di djegal ci djegal bu baax ci léger retard bima def contrainte la won mais mang ci djegal bu baax di rafetlu aussi encore une fois comme tu l'as dit invitation buma ñew fi et comme nima ko waxe demb aussi di jakarlo ak ku nga xamné sama lepp la té yag nañu cheminer ensemble di nuyu ñep di nuyu ganjol yep aussi je vous remercie d'accord comme nonu rek xamna ni retard la dama la koy bal mais dama la baye nga souffler quand même damay baye kala mom mu dalé souffler comme wax na ci intervenir na ci ci li nga xamanteni mom moy jafé jafé bi ñu doon am ci ci walum ndox bi ñu am ko ci diwanu ganjol en tant que femme nak xamna dina la ñor xawma ndax tassiner bare wul lu ñuy couper de trop mais bu ne ganjol war na la ñor de trop trop alors ñu gis ni à la vie ci campagne tamit téwul ndox bi ñu ngi commencer mi ngi gëna yok ci jafé jafé yoy non donc yow lan mo ci sa xalat ak lan nga yaakar ni mom lañu wara mëna def pour sa faral lu ñu mal Mami ma ngi lay remercier bu baax ci question bi mu nek lu nga xamné défé na ku dëkk ganjol rek metti na la et don na takiné dom ak élage ba ci man len fi ngeen ko défé moma neexul mais j'ai été avec eux durant tout le processus kuma gis gis na né buma gisé ñu def marche rek j'ai publié sur WhatsApp sur Facebook parce que mal la bu nga xamné ganjol le concerné c'était pas politique luma ci nakarlu won moy né té ku nek gagnant gagnant la won parce que dama né lima len ci wéddé moy dañuy né ñun suñu ëndé ndox dañ koy politiser donc je pense que ñom ci seen xam xam ak seen taxaway waron nañu baña doxé fofu comme dañu kay bañal ñun suñu ëndé ndox wané ko kon suñuy xex ndox waruñu won xaar ba campagne électorale té kenn ci ñom bañu ko peut-être kala xamna ko xamna bu mu yagg yeungu et tout té buma koy suivre télé défé na mom waxam mo jëkke genn sax que marche bi donc ça on le reconnaît et connaissant l'homme aussi lolu jaaxaluñ mais ñaku ndoxu ganjul avant du problème opposition wala parti au pouvoir wala kenn mais képp ku yéwo ganjul metti na la ba légui bu may génn sama kër ben équipe mo fa nek di def regroupement dañ ma né kon yeen wa appel rek yeen am ndox parce que dama né ko pourtant limay wax ci marché bi ak du yox yépp ñun depuis ba ndox amé batay suñu kër musul tej peut-être fi mu fété la mais man damay joggé ganjul djugé tassiner di jangalé pout di quitté 5h wala 6h du matin di dajé ak ay jigéen ñu tak sen ay bidon sen digé et ce défé na depuis 3 ans parce que conseiller Dieu banque musna fa interpeller lolu niti né ça fait 3 ans man damay xey di tassé ak samay nawlé jigéen samay yaay samay rak ñuy tak sen dig di wuti ndox heure bo man ma dugg sama auto sang sol sama yeur di liggéey mu nek luma metti lol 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 te duma te bobu yeenguuma sax ni ci politique donc problème la bu nga xamné dafa na dafa wara dafa yi wara yeengal ganjol yépp te luñu metti ren peut-être bari na mais ndox mo ci ëpp et waral na aussi sama taxaway ci élection législative dama né je ne sais pas contradictoire ci samay xel ak sama xalat donc man duma dem ganjol di convaincre doomu adama pour mu voter ma législative vu tous ces problèmes et ce dama ko concrétiser parce que campagne nañ ba campagne diex gennuma sama kër parce que man principe lay doxé ak ngëm ngëm Merci beaucoup Sohna Fatou ci sa intervention xamna ni ci côté politique bi dinañ ci gëna xouss ak yow ci par rapport ak li nga xamanteni mo la waron taxa juk ak gis gis bi nga am ak li nga xamanteni mom moy élection yek yenen ak ci nga xamanteni mom mo leungu élection législative yi mais ci nonu rek damay del ci wat ak Kala mu nga da di ñuy défal ben lecture ci li nga xamanteni mom moy gu ci bisu scrutin bi bang lecture nga ci def bala moy dugg fofu man dafa am kérok bi fi wa sonis ñu solution buma len wax len comme ndox bi dafa nek lo xamni ne ngeen yeen ngi def effort yi ngeen man mënu ganjul am forage bu bopam bo xamni ganjul rek lay concerner man lool la len proposer téni len su ngeen ko mëne moy li gën pour tout tané ndax comme da ngeen ni ndox bi fi mu joggé dafa soré sunu ubbé day jaar ci ay dëkk ñoñu di jël ba balaay yex ci ñun pourquoi pas mënu len xol su dé sunu ndox may nañu ko fu mu mën doon ci ganjul neex muy gantour neex muy mboltim fu mu mën doon ci ganjul est ce que mënu len fa def forage bo xamni ganjul kessa lay concerner pour wax la ni ñun dañ ci son té duñ ci mësa jox ndax ñun askanu ganjul ak fo mëna dëkk ci ganjul la kessa mboltim ba sa kessa jëlambam pour ñun ku ci souffrir ñun ñoy souffrir té nit war na rouss nek ci confort gis moromam buy nek ci jafé jafé té mo mën ci dara té defu ci dara donc lolu pour wax la ni ñun dem nañ ba wax leni su dé lolu solution la ngeen defal ñuko di nuyu sama jigen sama sœur la sama xarit la
ñu xamanté bobu xawma ni dina politique xamul ni dina politique ba yalla def ñu tassasi té mësuñu duñu gisanté seug donc soxo ma ngi lay nuyu di rafetlu bokk ak yow plateau demb bima gisé affiche momo ni ma yaw la dama content ndax dama xamné li ci mat japp na ni mi ngi ci mom bagnkat la té dara du ko jënd ganjo la ko tax di xéx lolu nak ganjol tax ñi ganjol di tax ñi xex ñep yalla na leen yalla may ndam wa pour wax la ci législative avant ma ci dugg so serlo campagne législative bi nekul campagne bu ganjol sentir sur les deux côtés di côté de yewi et di côté de benno boko yaaka lutax dañu dugg élection locale dama yi nan gaay gis nga élection kuko mënul kuko xamul mënoko toujours do jox ci jafé jafé élection locale yi dafa indi lo xamni ci ganjol dafa tax gaay mënuñu nek à l'aise ci élection législative parce que suñu démé ben camp muy yewi askan bi dañu amone jafé jafé ci liste mais dañu choisir ben nit nit bobu taxaw ni len man Macky Sall li lu ne mu tam ko dembo ñu ni dañu signer protocole ba mom du meussa gën del suñ ko jappalé mu gagné du delu fé yalla dogal ñom ñu jappalé ko mu gagné mu delu mais day def problème ci yow pour noy waxat ak askan wi donto mom mo la wor mais ça cause problème nan ngay waccaté ci askan wi xol len les yeux dans les yeux ndax gëmlo won nga len ni diw li sañu ma len xër mais damay def lecture ak analyse lima gis ndax li may wax ci radio bi tok na ak ay nit wax len ko ne len problème la ci campagne bi yewi nek à l'aise alhamdoulillah biñu yalle maye prox ndolu ñu gis ndox mi jaar fa ba mu régler yenn détail so démé kaw benno dafa am lu xew ci ñom avant bi bataille législative dafa am maire bu nek benno boko yaakar ñu dem local mu am ben liste parallèle bi sama jigen bi bokkon ñu nek benno boko yaakar biñ ci démé local passé maire bi rejoindre len mais maire bobu len rejoindre da fay nek blocage ci ñom té ñom duñ ko xam peut-être xam nañ ko mais amuñu ci pexé lutax mu maire bi di nek blocage moy mëno ci ñaari wër nga taxaw ni kala baaxul kala dëmm la kala sacc la kala li la ci ñaari wër nga taxawat naan kala wofi gën kala lum la wax dëgg la ça pose problème image bi suñu andek mom di campagne wala ñu ni ci ñi la bok nit ñi dañuy douté